bari dole sa si ngoto la ko yanga la ko ba dole la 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 mama sambala ke digal sheikh ibrahim lu bari dole sa si ngoto la ko yanga la ko ba dole la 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 sama samba fal sa raqiya digal fal sen mo mod amin tafal len ko fali lo khe lu bari do la sa si ngato la ko yega la ko o badal la ila khala la am afi khe diba bu mbindef momon na ci wi lay lay laaw bu nit ki momon jantabe bu mbindef momon na ci wi lay lay laaw bu mbindef momon jantabe ma bu ko fot ci ma tbe yi jin bi mu waw ci na ci damay fay bu mbindef momon wer wi ak leer gi ni mu nexe iler bu nit ki momon bidiw yi ma bu ko xol bidiw bu taar bu rafet be damay fay malik buy samba naar buy bu bindef momon ngalaw li bu bindef momon fiix mi ngalaw lu neex la ca geej bix bu neex a neex ba ca geej bu mbindeef momon keex ni ma bugga noyi piix mu neex a neexo damay fay abdul asis samb bilaan waaye mbindeef momu ko borom kum fayakoon lu bari doole saa si yëngato la ko yanga la ko ba dole la ilaha illa la sa raqiya bi galfal sir salu falo ma mam plo so sa ibrahe wala bulere we bu bindef momon na ci wi lay lay la bu nit ki momon jattabe ma bu ko fot ma tbay jin bi mu waw ci naat bi damay fay waye mbindef momu ko borom kun fayako lay lay la la bu mbindef momon keex ne seenu deb mali maram do guse bu mbindef momon ngalaw ne seenu asan do Baba kasama Eliman tuti sambo ina le way from na chiwi bu bindef momon jantabe bu nit ki momon tiyax mi bu nit ki momon dalawli ehe bu nit ki momon jantabe bu ko fos mo ci be yi bi mo ci na ni damay fay Diebelu djuple Diebeluna jox sa bopay Allah solo genu ko solo Diebeluna Diebeluna
Oh,
is in America. Their days of concentration, fine out in contacts for the music of the world. The mbalax beat in America. The Bourokabou is rich and heavy. The soul vibe, it should be the taste. The taste of the world. Because of the solid mixture, owned by the same master, Mamser Ibrahim of Val, Lakobabu Muridin. I say my days in America were days of concentration, fine out in contacts for the music of the world. The mbalax beat in America. The Bourokabou is rich and heavy. The soul vibe, it should be the test. Oh, the taste of the world. Because of the solid mixture owned by the same master, Mamser Ibrahim of Val, Lampababun Muridi. Bamadame New York, them Atlanta, Washington, Georgia, Nyam Aladdin Yang, Asanba, Faiba, them so, Bulajere, Awambu Badali, Musasi, Sero, Hiketa, Keba, Jeng, Bela. Concentration, fine art in contacts for the music of the world. The mbalax beat in America. The Bourokabou is rich and heavy. The soul vibe, it should be the test. Oh, the test of the world. Because of the solid mixture owned by the same master, Mamser Ibrahim of Val, Lampababun Muridin. Bamadame New York, then Atlanta, Washington, Maryland, Sofim Baisar, in America, you might have to die. It's my long arm, Aladdin. Some of my jam at the phone contacts. To my demand, Fakuma for building by Fakanako, Yala Monko, America. Yala, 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 Aladdin is my long arm. Your Excellency Bill Clinton, this is a message from Senegambia, Africa, America. May God bless us. Akasa.
jola Bourokabou yoji badi tase badi tu mandel badi tu flopo Bourokabou yoji badi tase Bourokabou yomo alo an Bakann Bi le mo kakan bukaneo bukan mo Bakann Bi le mo kakan ano an tana manya kanoko ya du yile mo kakan jola tapu tapu ya ya jamme Moussa jajam badi tu balak badi tu jola Bourokabou yoji badi tase badi tu mandel badi tu flopo Bourokabou yoji badi tase Bourokabou yomo ano an Bakann Bi le mo kakan bukaneo bukan mo Bakann Bi le mo kakan ano an tana manya kanoko ya du yile mo kakan ajola tapu tapu ya ya jamre Moussa jajak Gambia jappale len ma kuma jappale ma dem mo gën ñu di ma sétan di ma xex lo ci ngamé Afrika fi ci tu ci yene ñu dañ leena jappale ci bu jalo dañ ko jall jaxasi dalla ye kawasé moy Senegambia Bourokabou moy di kay dama ko ko barka Serigne Touba fi ci Senegambia ngay wax olof so se jola watay ering ring bukan ko jito watay ering ring bukan ko jito watay ering ring bukan ko jito watay ering ring Gambia jappale len ma kuma jappale ma dem mo gan ni dima setan dima xex lo dundami Afrika Thank you.
Africa kayu len Africa tiso kayu dafa on ba siniki si ifena Ko kanyamagn machine ak benn mu metti ma har ko ben jot
nga dawal machine bu baax di boss bu baax yaakar ne da nga mun waye yow da nga ko machine bi mo machine lay don ken xamul mbiram fang ko yaakaré yow fala lay woré yebale ma borom ko do waye xaruma yow boy xaru nakal fay lakina ñaka fayda ko ka ñameñ machine ak den ni mu metté ma xaar ko dem jot machine bi mom machine lay doon ken xamul mbiram yow fang ko yaakaré fala lay oré dinga dawal machine bu baax ci bëss bu baax ba yaakar na da nga mën waye yow da nga ko auto day moy sofur bi jangal blong do ko te yalom sofur bi jangal li def mu taxaw day dok sofur bi jangal malik bi sofur sofur bi jangal bayi ana sofur bi jangal soxna kaynde fatma fal digen gor yalla ndande sorina fatma ak auto yi kon ñu ne ci fanni yoon wi bay bakkan forna nit ci doy nañu xom nañ bay bakkan forna ndi deggu sakkan metti bay bakkan forna kon ñu ne ci fanni yoon wi xam leen kay fu mu war sumbuno in America drive carefully Abdurrahman Jai Doxindo my brother Silfo Akasa Bay Bakkan Forna Bay Bakkan Forna Bay Bakkan Forna Forna Bakkan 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 Bakkan